Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seere ni suñu borom mooy buur bi nga xam ne moom rekk moo mat a jaamu te jaamu ko am njariñ ñàkk ko jaamu di jur lor ñu seere ne sayyiduna Muhammad mooy jaam lu mu tànn gënal ko ci mbindeef yépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu àq ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñuy dénk suñu bopp di leen dénk maasa ci bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci suñuy jëf ak ci suñuy wax taxaw temm ci mbooleem li mu ñu digal te moytu suñu kem kàttan moytu mbooleem li mu ñu tere te def suñu kem kàttan ci mbooleem li mu ñu digal ñu xam ne suñu borom defal nañu tawfiixi boole ñoo yenent boo xam ne lépp lu mu bëgg ñu doxe ko wax na ko mu jot li ñu ko waaye suñu borom tànnal ñu ay nit ñoo xam ne cëral na leen ci boppam ñu xam ci moom xam-xam bu xóot ba di ñu wax jamono bu nekk fi ñuy jaar ba am ak mucc suñu diggante ak suñu borom benn ci aarif billaahi yooyu waxoon na ne doomu aadama li koy may jàmm àdduna ak alaaxira mooy mu fexe ba bis bu ñëw mu fexe koo dund ba bis bi jeex te du ci def benn bàkkaar daal di wax ne képp ku man ci yéen ku mën a fexe ba kenn du ko jiitu ci boroomam na ko def ab jaam nag na muy fexee ba kenn du ko jiitu ci boroomam mooy def góorgóorloom gépp ci topp yàlla waaye tamit di ko ñaan boroomam suñu boroom dafa wax ne lépp lu ma leen bëggal wutal naa ko yoon wu muy jaar ngir ngeen man caa jot waaye bokk na ci yoon yi koy gën a yombal di ko ñaan suñu boroom kon yàlla nañu suñu borom defal ndimbalul ñu mën a tegu ci yoon wi mu bëgg suñu borom mbooleem lu mu dig ab jaamam ne ñaan leen ma ko rek daa fekk mu pare pour may ñu ko mu dig ñu ay àjjana yoo xam ne xéewal ga ëpp na dayoo kawe na xel ni ko alayhi salaatu wasalaam melale dafa nekk ci xéewal bët mosu koo gis nopp mosu koo dégg xel mosu koo xalaat te jullit ñi rek la ko waajal kon nag lañu koy may mooy kenn ku ne ci ñun fexe jàngal boppam nan lay def ba tegu ci yoonu baax waaye du ci yem waaye day fexe ba képp ku njaboote mu teg ko ci yoon muy jaar ngir am lu baax loolu ab jullit liy wartee fa mooy mu fexe ba bañ a wor kóllëre gi dox diggam ak boroomam te loolu mooy di ko jaamu di ko sellal tey moytu ay tereem mbokki jullit yi ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun li war a nekk yitteem mooy yokk ay yitteem ak góorgóorloom te def lay feesal ay waxtoom muy lay gërëmloo boroomam suñu maam Serigne Mbacke Bousso mufti bu mag boobu nga xam ne Serigne Touba moo ñu ko baaxe woon jamono mos naa yëngutu bu metti ba nit ñi mel nañu gëlëm mu yëkkati woon xalimaam di leen delloo siwaat waaye fa mu tàmbali woon ay kàddoom mooy nañu dolliwaat yitte ji te teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu rek moo ñu mën a may li ñuy yuutu ñu teg ci suñu loxo waaye moo ñu mën a may li ñuy daw ñu mën caa mucc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ci ab xare bu metti ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim mu ne leen ayoo boog ñu delluwaat ci jihaad ju mag ja ne leen jihaad ju mag ji de mooy jihaad ak sa bakkan te loolu day dëggal kàddu gi suñu borom waxoon ne bu ngeen góorgóorloo rek jéem a xam yoonu baax ma jàpp ci seen loxo kon nag li ñu war kenn ku ne ci ñun mooy mu xam ne am na wàll ci dindi fi lépp luy ak ñàkk xam waaye am na wàll ci dindi fi lépp luy tax nit a doyadi te mooy ak ñàkk jullit bu nekk da nga am wàll ci dindi ko ci sa bopp waaye da nga am wàll ci dindi ko ci mboolam ñi ngay dundal loolu rek moo nekkoon yitte yi ñi nga xam ne ñoom lañu suñu borom baaxe woon ñu sanc ay dëkk ak di woote ci jëme ci yàlla mbokk yi ñu xam ne xeex ak ñàkk xam farata la joo xam ne suñu borom moo ñu ko sant ñu war koo taxawee waaye warteef la it ci képp kuy dund ci ab société nga fexe ba bokk ci ñey yokk xam-xam ba waaye warteef la it ci képp ku bëgg a nekk ak nit ku mat sëkk nga fexe ba dindi ak réer ci sa bopp ñaari yoon yooyu nag muy fexe ba dindi ak réer ci sa bopp fexe ba dindi ak doyadi ci sa bopp farata la warteef la ci jullit bu nekk mu def ko muy yitteem
loolu nag mooy jaamu yàlla ak liggéey comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon jàngalee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne ku gën ci yéen de mooy ki fi yàgg lool waaye jëfam yépp rafet. yàgg fi lool te say jëf rafet nag li la ko mën a may mooy nga dañ ci ak réer génn ci ak doyadi. mu wax ne Tuubaa muy texe jaam bi nga xam ne fexe na ba jariñoo ak dundam kooku rek mooy ki texe ëllëg. te jaam bi jariñoo ak dundam mooy ki nga xam ne bis bu nekk dana mën a natt bisam boobu mën a xam waxtu mu nekk lan la cay def te am fayday dara du ca nax saay. kon nañu xam ne ñi ñu suñu borom booleeloon mu nekk ay mag ñu baax ñu fi nekkoon daan sos ay dëkk di ko taxawal di dem ba ci àll ba di beru tàmbale ko suñu jàmbaar Cheikh Ahmadul Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu ba ci suñu maam ju baax ji ñuy waajal bisam bii mu Cheikh Asta Walo nañu xam ne ñoom ñëpp seen yitte weesu wutoon yar nit ñi ak jàngal leen muy génne leen ci ak doyadi génne leen ci ak ñàkk xam génne leen ci ak bàyyi ma yóbbu leen ci ak nite. loolu nag li koy def mooy fexe ba wammal leen teg leen ci yoon wi tax ñu xam fan la ñuy jaar ngir seen àdduna jag seen àllaaxira jag loolu rek mooy hadafu tarbiya ak taalim. ñu xam ne doomu aadama li tax ak niteem mat sëkk li tax ak texe mu mën cee teg loxoom mooy mu fexe ba jamono bi muy dund mu mën a jànkonte ak jamono boobu la mu laaj ci taxawaay fexe ba doon kenn koo xam ne dañ koy waññaale ci biir nit ñi muy ko am njariñ doon nit ko am taxawaay bu mat sëkk waaye di moytandiku lépp lu yàq pas-pasam te suñ jamono jii ñu toll nag laaj na taxawaay boobu lool. kon ñu xam ne li ñu war rek mooy delluwaat suñu boroom yittewoo bu baax bàyyi xel suñu boroom mooy baat bi ngeen di dégg jamono bu ne ñu koy wooye at taqwa te mooy bàyyi xel sa boroom ci sa yëngu ak sa dal sa wéet ak sa wéttiliku. ñu xam ne taqwa googu muy ragal yàlla bu ñuy wax commerce mooy commerce bi gën a am bénéfice. mooy li nga xam ne dañuy wax ne képp ku am xel mooy doon yitteem dañuy wax ne ñi ñuy wooyee ay suufi yuun mooy ñi nga xam ne yàlla rek moo leen ñoroon seen borom rek seen yitte ji gën a rëy mooy fexe ba seen xol set wécc ci seen diggante ak seen borom. suñu borom yi dig ñu ci ne képp ku sa xol set sa xel sell ci sama diggante ak yow loo jublu ma defal la ca tawfiix bunt boo fëgg ma ubbi ko. loolu mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. kon nañu góorgóorlu ci di tuub di delluwaat ci suñu boroom te di ko bàyyi xel tey tey jote ak moom balaa jootee am muy ñuy tuub balaa suñu boroom di tëj bunti tuub yi. ñu góorgóorlu ci def lu baax bala muy wees ndax kenn ku nekk fa nga toll da nga ko weesu ndax xëyoo xëy toll fa. ñu wattandiku bu baax di sànq suñuy waxtu ci xaare dara lu baax lépp lu baax lu suñu xel jox wala suñu xam-xam wala suñu tegtal rek nañ ca góorgóorlu mu bañ ñu raw. ñu wattandiku bu baax ci suñuy jëflante naxante ak worante. bari waa na ko wor nit jàpp ne da nga koo def baat bi ñuy wax dóor waaye fekk da nga koo wor muy ku ñu wóolu nga wor moom bul jàpp ne da ngaa nax sa mbokkum jullit waaye da nga koo wor. te wor nag ak sànq say waxtu fa muy mujj rek mooy fayiku jot te doo gis loo fayiku loolu mooy dem ba ëllëg te doo amul yóbbal. muñ ko mënee misaal mu gën a jege mooy bay ba góob jot nga dem ci tool yi fekk ko fa loo góob yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ak fi ñu mën a nekk amiin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.